alhamdulillah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah nabiyina muhammadin wa alihi wa sahbihi wa man wala bokk jullit yi feeñ na ak dëgg gu leer naññ waaye ña nga xam ne seeni xol wala seeni bët muuru na ci gis dëgg ñoom day mënuñoo jariñoo dëgg googu suñ borom feeñal teg na aw yoon woo xam ne mooy wi jub kocc jëm ci borom bi subhaanahu wa taala fenk na jantub ngëm toraxal na ñi nga xam ne ñoo doon jaamu xërëm yi waaye feeñ na ci moom diina ji nga xam ne mooy muccuwaay bi muy diinay lislaam ana ci kan la feeñe mooy gane gi nga xam ne gane na ko jamono sayyidil mursalin sallallahu alayhi wa sallama yonante bi alayhi salaatu wa salaam nee na maay ki sun boroom njëkk a bind ci mbindeef yépp waaye maay ki nga xam ne moom lan mujj yónni ndax ñi ngi ma yónni ci jeexitalu jamono muy aaxiru samaan mbokk jullit yi màggal guddig yonente bi alayhi salaatu wasalaam suñu magi réew mi digle nañ ko waaye ci kaw ñu teg ko ci sunna bu ñu demee ci mbindum Cheikh Ahmad Bamba radiyallahu anhu wax na ne nañu ko màggal waaye na tege ci sunna kon bu mu jur mukk màggal ga di jur bàkkaar wala muy dellu ci haada waaye nañu ko def ngir fàttali ko jikkoy ku tedd kooku di sallallahu alayhi wa sallam bu ñu demee itam ci mbindi Seydi Aji Malik loola la wax nee na màggal ga fii yëg jurut bàkkaar na ngeen ko def waaye bu demee bay jur bàkkaar bàyyi leen ko kon nag ñu xam ne gàmmu pour ñu moytandiku mu dellu ci biddaa daal ña koy def nañu bàyyi xel ca ñay jóg ngir ñëw nañu leen jàngal jikko yonente bi alayhi salaatu wasalaam waaye bari nañuy woote gàmmu nga fanaan fa ba bët set te doo fa jëre dara looy jariñoo ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam bu boobaa nag loola ci biddaa lay dellu ak aada kon nan fexe ba ñu koy dundal daal lañu fay jàng ci ay mbindi mag te mag ñi bind ko muy lu jëm ci jikko yonente bi alayhi salaatu wasalaam nan fexe ba xamal ko ña fay ñëw buñ demee man caa jariñ ndax moom mooy royukaay bi nga xam ne képp ku ko roy da nga mucc kon nag kooka xamle ko farata la waaye màggal ak juddoom itam loola lu ama am solo la fii yëg ma ngay tënku ci sunna yonente bi alayhi salaatu wasalaam dundam dafa fees dell ak i kiimaan buñ demee ci imam Busayri ci téeram boobu ñuy wax burdu am na luñ ci andi nee na bokk na ci kiimaani yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci wuyu gi nga xam ne garab yi sempiku nañ ñëw di ko sujjootal ngir wuyu wooteem boobu waaye nee na bokk na ca kiimtaane itam nag xar gi nga xam ne moom la xar weer wi ca tënkam lu tedd la sallallahu alayhi wa sallam waaye bokk na ci ay kiimaanam keroog bi muy gàddaay jóge màkkatal mukarram jëm madinatul munawwar ba agsi ci xunti mi mook àndandoom ba seydina abu bakarin noon ya ñëw ba tiim leen te gisuñu leen loola ci kiimaane yonante bi ak ci kaaraangeel yàlla rek ca la mën a bokk moo tax mu ne ku yàllay aar day moo gën fuuf ëpp doole ci sol ay mbubbi weñ kaaraangeel sun boroom moo ko ëpp doole nee na àggoon na ci ak dëddu addunaam akuk tumurankeem ci adduna dem na ba doj ji di ko sàkku ngir doon wurus ci kanamam waaye mu won leen gannaaw rek imam Busayri nee na noonu rek la mën a demee ndax nee na koo xam ne day bu du toon ak moom adduna du am yàlla du bind dara kooka ku koy woo di ko jëmee ci adduna nee na war ngaa xam ne ñàkk xam rek moo ko waral nee na mooy sangub nit ak jinne nee na kawe na yonente yépp ci bind kawe na leen itam ci jikko nee na duñ ko jege ci tedd nga mukk moom yonente bi alayhi salaatu wasalaam
nee na bépp kiimtaan boo xam ne yonente ya ko jiitu woon andi nañ ko ni nga ko jëlee ci leeru yonente bi alayhi salaatu wasalaam rek ak i kiimtaanam. Busayri wax ne daytalub xam-xam daal ak wana yonente bi tolluwaayam fa ca nit mën a yam mooy mbindeef la waaye mbindeefi yàlla yépp moo ci gën. fa mablaxul ilmi fiihi annahu basarun wa annahu xayru xalqillaahi kullihimi. moo tax Sayxul Xadim wax na ne kooku mooy ki nga xam ne kawe na kudul moom. nee na mooy ki nga xam ne feeñ na ca kaw xaras turam wa ñu lëkkale ko turu borom bi subhanahu wa taala. nee na kooku mooy ki gën a mat ci mbindeef yi ci bind ak ci jikko. nee na mooy ki nga xam ne boo doon wut am kemam doo ko gis mukk. Sayxul Xadim nee na bokk na ci kiimtaani yonente bi alayhi salaatu wasalaam keroog ba ñu posañee ñam wa jox ko ngir bëgg a faat ba kanam mu dem bay soob loxoom ñam bi na ko dan maa posane yow mi yàlla yónni. loolu ci ay kiimtaanam la bokk. waaye bokk na ci ay kiimtaanam itam nag waa ji rëbbi woon romb ko yoru mbëttam yonente bi woo ko ci lislaam mu ne ko duma la wuyu mukk lu dul nga waxloo sama mbëtt mi. yonente bi joxañ mbëtt ma ne ko man la kan mu ne ko anta rasulullahi waaja sànni mbëtt ma dugg ci lislaam. kon nag loolu ci ay kiimtaanam la bokk. waaye bokk na ci kiimtaani yonente bi alayhi salaatu wasalaam keroog ba ñuy tuxal min baram ba ëkku garab ga fa ne woon tam ca daan teg loxoom buy xutba keroog ba ñuy tuxal min bar ba ëkk ka dafa yingi yuuxu ba ñëpp dégg ko yonente bi alayhi salaatu wasalaam na ko lu xew mu ne ko sun tuxalee sa min bar bi dootoo ma teg sa loxo bu tedd bi. yonente bi na nan tuxal ëkk gi andi ko ci fi ñuy tuxal min bar bi. loolu ci ay kiimtaanam la bokk. kon nag ñu xam ne li Sayxul Xadim wax ne ku mel ne moom dootu feeñ ci li feeñ ak li nëbbu mooy ki nga xam ne ak sangam jiitu na kooku mooy yonente bi alayhi salaatu wasalaam. moo tax sun borom tabaraka wa taala tagg jikkoom yu rafet ci alquran na kawe na màgg na jikko yonente bi alayhi salaatu wasalaam. moo tax Sëriñ Tubaa wax na ko wa huwa akmalul wara xalqan wa xulxan sahara. yaay ki nga xam ne yaa gën a ma ñëpp ab bind waaye yaay ki nga xam ne itam yaa gën a rafet ñëpp jikko. wax ne am kemam daal ku koy wër doo ko gis mukk. kon nag ñoo xam ne yonte bi alayhi salaatu wasalaam defar jikkoy nit mooy li ko tax a ñëw. moo tax mu wax ne kawe na mboolam yonente yi ci jikko ak ci bind duñu ko jege ci xam-xam duñu ko jege ci tedd nga. mu ne yéemal bindub ki nga xam ne na bindam ba rafete rek na la jikkoom ja rafete. kon nag moom mooy ki nga xam ne daal la waykat ba wax ne mooy ki gën a rafet bind ci nit ñi daal ne bi ko sun borom di bind dafa mel ne daf koo éviter mu toog mu koy laaj ne ko noo bëgg a mel muy wax na mu bëgg a mel sun borom di ko melale noona. kon nag kooku mooy yonente bi alayhi salaatu wasalaam mooy ki gën ñëpp jikko mooy ki gën ñëpp ab xol. ndax bi mu tollee ci namp te nekk ci alimatu sahdiya ca àll ba mu àndeek ay moroomam di fo foofa la yàlla yebal Jibril mu yow xotti xolam ba génn ca mboolam luy kañaan mboolam luy mbañeel mboolam luy ay xeeti jàngoro ci xol mu opéré ko raxas ko ba mu set wecc mu kastewaat ko. loolu Jibril moo ko defal ba mu tollee ci ndaw. kon nag ñu xam ne ku rafetoon jikko la. bokk na ci ay jikkoom ku mënoon a toléré nit ñi la ak seeni jikko ak seenu suufi. xam ngeen na bis nekk na ci jàkka ji benn waay ñëw dem ca koñu jàkka ja safa gaanuwaay dem di gaanuwaay ci jàkka ja. saxaaba yu jóg yonente bi na bàyyi leen ko ba mu noppi. bi mu noppee mu woo ko ba mu ñëw mu ne ko fii jàkka la bu ëllëgee boo bëgg dee tuur ndox demal ca tuurukaayu ndox ba nga def. kon nag loolu ci ay jikko yu rafet la bokk ak mën a muñ jikko yi nit ñi ak seenu suufi. kon nag yonente bi alayhi salaatu wasalaam mi ngi noonu. Anas nee na liggéeyal naa ko fukki at yoo xam ne mësumaa wax lu tax nga def nangam wala lu tax defoo nangam. loola nag ci jikko yu rafet rek la mën a dellu. kon nag ñu xam ne daal kooku mooy ki nga xam ne màggal ak juddoom ak warmaal ko
Sayxul Xadim nee na képp ku ko def te teg ko ci sunna bu ëllëgee kenn du la xisaab. nee na képp koo xam ne màggal nga guddi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mën nga caa jële mel na ku teewe Badar ak koo xam ne fab nga sa alal def ko ca. kon nag nañu ko bàyyi xel bu baax a baax ci ñu koy màggal ñu delloo ko ci sunna rek, ndax sun mag ñëpp loola leen bind. boo demee ci Sayxul Xadim màggal ko ca teg ko ci sunna la wax. boo demee ci Seydil Haaji Malik màggal ko te teg ko ci sunna la wax. kon nag ña koy màggal teg ci sunna nag mooy ñu wax la fa loo xam ne da nga ko mën a jëriñoo ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam te bañ faa nekk di yuuxaloo ka coowaloo ba fajar jot nga dem ñibbi. bu boobaa dellu na ci biddaa, dellu na ci aada. yal nañu suñ borom tabaraka wa taala dimbali ban teg sun tànk ci roy yonent bi alayhi salaatu wasalaam ak jëriñoo mbiram. allahuma la tatax lana sanban ila xafarta wala hamman illa farajta wala daynan ila xadayta wala maridan ila safayta wala mubtala ila haafayta wala daalan ila hadayta wala qaa'iban illa radat wala masluman illa nasarta wala asiran illa fakakta wala mayitan illa rahimta wala haayatan lana fiha salah ولك فيها رضا إلى خديتها ويسرتها بفضلك يا أكرم الأكرمين. يغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين.